Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañu jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex encore notre artiste Wally Ballago Seck le Fromareen le Golden Boy le choix du peuple et moi je le nomme seulement le précurseur de la musique sénégalaise. Et oui xam ngeen ni mu ngi fële sa Dôme de Paris di waajal benn soirée bu mag a mag bu exceptionnel nar a am le 10 juin incha allah rabbi foofu sa Dôme de Paris Sénégal yëpp di ko xaar waaye sànq muy def ay répétition yu am solo muy neex ñëpp di enjoy dañ nekk ci game bi maanaam ti affaire bi normal Wally Ballago Seck toog ba si yàgg daal di tuur ay xéwal maanaam daal di jooy yu metti ni jox jël ay musuwaar daal di koy jox ndox mu daal di naan alors mu pare daal di continuer woyam waaye lu ci gën a neex ay doom yi nga xam ne ñoo ngi fii Sénégal seen papa ngi France ñu soriante loolu waaye xol yi jege loolu ba ñoom tamit mun ñu ko muñ ni namm seen papa daal di koy defar benn vidéo xam ngeen ñaay doomam ñëpp maanaam ñett sax comme ni ko waxee ci biir vidéo bi kontaan nañ ci sa papa bu baax a baax papa kontaan nañ ci yow solo nga ñu waaye yaa ngi ñu manqué trop bul jooy yombul nga toog ay heure doo nelaw ngir lan sa liggéey kese ñëwaatal gaawal de sa liggéey daal di ñëwaat mu nekk ay yi nga xam ne mooy touchant la est-ce que duma leen bàyyi ngeen déglu vidéo bi te ñëwaat déglu leen vidéo bi ak lu tax Wally Ballago Seck jooy moom mi nga xam ne papam da doon xalaat looloo waral mu daal di tuur ay xéewal. J'espère que tu vas bien. On est trois plutôt, pour te souhaiter bon courage et bonne chance. Lala, comment ça va? Salut papa, j'espère que tu vas bien, c'est Lala. C'est juste pour te dire que tu me manques énormément, qu'il faut garder la tête haute, faut être fort. On sait que tu vas y arriver. On va faire ton concert et tout va très bien se passer. Et tu me manques énormément. On espère que tu vas venir bien. Je pleure pas. On espère que tu vas venir bientôt. Et toi, on a vu ta vidéo où tu pleurais. J'ai failli pleurer aussi parce que c'est pas trop de voir son papa pleurer. Tu peux être fort, on t'aime porter toute notre vie, il faut continuer à travailler. Coucou papa, j'espère que tu vas bien. Moi c'est Mommy et c'était pour te dire vraiment bonne chance et bon courage pour tous les concerts que tu as parce que c'est vraiment dur de rester éveillé pendant des heures et des heures. C'était pour te dire bon courage pour tous les concerts que tu as parce que c'est vraiment dur de rester éveillé pendant des heures et des heures. C'était pour te dire bon courage pour tous les concerts que tu as et bonne chance pour rester éveillé. Bisous, je t'aime. Coucou papa, j'espère que tu vas bien. Je t'aime vraiment énormément. On t'encourage vraiment beaucoup. Il faut toujours garder la tête haute. On t'aime vraiment beaucoup et bisous, bye. Je t'encourage vraiment beaucoup. Il faut continuer. Je pleure pas. Au revoir. Au revoir. Au revoir papa. ci benn bi doo ci saagam fii gab xaw ma loo yónni gab rek mu daal ma jox saag bi daal ma koy dénk ma rocci waat bon sama pose mu wiiri ñëw mais waa mënul wax rek parce que yaa ngi woon foofu toog mu wiiri dem ñëw gab ba tey mënul wax ñu yëg ci oto bi fekk mu woon ma yóbbu mu yóbbu ci biir oto bi waaw li ma gën a bañ mooy ànd ak defee xaw ma kan boo saag mënul wax ma ni tekk rek ma ñibbi Sénégal saraf ko waaw yow bëre doomu xaram nga dootoo dugg sama kër. waaw léegi Aba sànq dégg nga damay woowee nga ne ma lan nga fay sama xaalis. waaw. waaw yow ñaan bor la léegi Sénégal bu ñu la amee. yow nga ne leen. la nga doon jooy bu dee amee na ma xaalis. non du sa xaalis de. yow ma fay ko la ci biir ma fay ko ci biir ñi affaire yooyu man xam nga kii man asgor laa di jooy heure bi daan na fekk ndeysaan sama papa di jàppante ak cousine bi ah indi leen ma xaalis indi leen ma billet yi you know sama xel ci loolu la definitely mais yow moom naa la xam benn affaire ñaan gi nga nekkee biir France ñaan gi nga nekkee biir France Sénégal faaw ñu xam ko mais lu ma ñaan nga ab ma ko loolu mooy foo ñëw lu ma ñaan nga ab ma ko bàyyi ma ñaan rek mais lu ma ñaan nga ab ma ko doo bàyyi ñaan di ku ñëw dina ñaan waaye nga ne ana aba ma ñëw nga ab ma may war ko mais ñaan ngay ab di may fay ma sama xaalis bi kon tey ñaata laa la ab fan yi waxal dëgg la bu fekkee ab naa la
waxal ci ba li ma yaakaar daal moom nga ma war a jox. sa diggante ak borom daaru. wala bu ñu génnee ab yeeg yooyu li ma yaakaar war nga ma ko mën a jox. Fay ma sama xaalis. Fay ma sama xaalis. mbokk internet yi Wassare Célébrité seetaan ngeen vidéo bi gis ngeen loola xam naa ni seen yaram daw na képp koo xam ne fans Wally Ballago Seck nga même boo nekku sax fansam en tout cas c'est vraiment touchant tey Wally Ballago Seck encore une fois gëm naa ni le 10 inchallah dina wàccee Dôme de Paris ba def ko dóom si boppam mbokk internet yi Wassare Célébrité li la indiloon tey seen bi rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, merci beaucoup, n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité.